mandi bafal mandi leer Usmaano de sore
أعاذني الباقي من فيتان عند ممري وفي الأوتان عبادتي ابتدأت بسم الله وهو كفاني ذوي الملاهي وجاد كل الحمد وسكوري بالمالك الرحمن وسكوري زكى الرحيم بالنبي رجيني وآله وذابه النجوم بالله فارة نثار جولي وغيري قدا بلا تناولي إلى النبي وجدت قبل في الدريا ما قد كفاني العداد li waral jataay bi mooy jëmm ju bëgg Serigne Touba jël dundam ay yitteem alalam xam-xamam def ko laxasaay ci ndiggam xuuse ko ci toolub liggéeyal Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul ba Serigne Touba wane ko nit jantaa dina bépp di ko gis kooku mooy jàmbari Cheikhul Khadim jee toog muy Cheikh Gana Messere Maxtaar le bambalo ki nga xam ne dama koy wax ni ko foo xëy ñu xam Serigne Touba foo gont wala nga fanaan fa ñu dëgmal Serigne Touba te dootuñu ko wan ginnaaw mu dara jaale ko koo xam ni xam nga bu ñu nee mag ñi rek la ñu war a fàttaliku ndaw lu mel ni Moustapha Guèye danaa naa bàyyi ba am juróom-ñetti fukki at wala juróom-ñaar fukki at te fekk mag ñi ba ñuy fàggu la ñuy fàggu amaguñu woon sax juróom fukki at ci fanweeri at ñeent fukki at lañ ko doon fàggu sama sëriñ maam Thierno Birahim bi ko Serigne Touba di bàyyee yoon wi ci li waral màggal gii le 10 août 1895 fanweeri at la am maami Soxna Jaara moo njëkk a dem Ndar ca kër borom Ndar billaahi mooy gor maam Thierno Faati moo bëri diine bari ngor bari xam-xam te mun ta wor ñemeeb dogal xam la ko war wute wala kuñ yónni la mosula tiit mosula rët du jaaxle mosee fukkee kolaame bor moo baaxle loolu tax sëñ Gana ni exemple bi mooy damay indi ndaw loo xam ni ñeent fukki atam bu dee mat na day soog a mat muy jëwriñu Serigne Touba ca Tiwaawoon muy Serigne Youssou muy toog Serigne Youssou Diop anañu màndal ñoom ñëpp xam nañu jàmbaari Serigne Touba la ñu tuddee bis bi tey dama koo gàttandu maag presse bi ma ne ko jàmbaari Serigne Touba ki màndal ni ma nee ko gaynde ak Serigne Touba ma ne ko nangu naa sëñ Gana man li ma xam ci yow sëñu ma koo wax waaye cérémonie bii bu la neexoon bu njiitum réew ñëwut la ëpp ci état bi bu la neexoon ñëpp ñooy rangaloo seeni sees fi toog bu la neexoon bu Cheikh Mamadou Mountakha ñëwut kër gii miin na Serigne Bassirou Abdou Khadir mooy toog présider sa cérémonie officielle bii waaye da nga am looy jàngale moo tax ngay jël sëñ Youssou mii di liggéeyal Serigne Touba ci barab boo xam ne ci bari bi Serigne Touba yi la bokk muy ci waawoon pencum Serigne Cheikh Awa Balla nga fa sa sang ba kër Serigne Touba mu di ca liggéey bu am solo di gone waaye am jom nga ni ndaw ñi war ngeen a roy ci moom jël Serigne Youssou dara jàlle ko bis sëñ Youssou noo ngi lay ndokkeel mbooloo mi nga àndal ñu dëkk ci waawoon teewaay bi rafet na lool sëñ Gana bëgg na ci lool ndax la mu bëggoon ci bis bi ngeen ko ci defal mooy yëg ni cër bi mu leen jox fonk ngeen ko te jàpp ngeen ko noo ngi leen di sant di leen gërëm mboolem délégation yi ma lim kenn ku ci nekk bu ñu jël seen kàddu danañu limaale délégation ba ñu àndal bu ko defee mu gën a gaaw njabootu Cheikh Issa Diène maam Cheikh Issa Diène borom jëndeeg lagan ki nga xam ni damaa ñëw nuyu leen ni leen xanaa du njabootu maam Cheikh Issa Diène ñu ne ma waaw may leen yoonu murid ñëpp benn lan waaye nun waa kër maam Thierno Birahim nag dañoo am suñu cëru bopp ak maam Cheikh Issa Diène borom jëndeeg lagan sëñ Gana dana ci ñëw incha allahu rabbi noo ngi nuyu bu baax mboolem njabootu Cheikh Issa gépp xam naa sëñ Youssou dana ci ñëw teewaay bi rafet na من أكرم من مع الخادر وتكرموا أتم له كل كلمة ولا سم الإحسان للرحمن وجب دور بلا كفران وجب دور بلا كفران تكفى الحساب من نيراني
وجب سوري بلا قرآن تقبل الذهاب ومنيرانا أدي برم توبا Youssou Diop yàlla nga fi yàgg te wér na ko ñëpp teewlu. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha xalif général des Mourides di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. di ziar bu baax tey ñaanal Serigne Abdou Latif Diène mi xalifa maam Cheikh Issa Diène suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. di nuyu borom jataay bi Serigne Gana Messere Maxtaar di ko ziar bu tedd. dinañ dellu si ci moom ci ak tënk ndax ni ko sëñ Moustapha waxee sama diggante ak moom wax ko xaju fi waaye li ñu sëñ Moustapha wax bi mu ñuy jox kàddu gi ma ne ko man dama ànd ak samay kilifa su ma mënoon bañ a wax sax du ma wax mën ma waaye faaw nga présenté ñi nga àndal ndax kilifa yi mu ñoo présenté seen bopp man ko kon baax na dinaa jël def présentation ñoo ngi ànd ak Serigne Sidi Diène moom Serigne Cheikh Diène xalifa Serigne Youssou Diène moom Cheikh Issa Diène ànd ak Serigne Abdou Salam Diène moom Serigne Dame Diène moom Serigne Youssou Diène moom Cheikh Issa Diène ànd ak Serigne Soy Diène moom Serigne Cheikh Diène xalifa Serigne Youssou Diène moom Cheikh Issa Diène ànd ak Serigne Youssou Diène moom Serigne Cheikh Diène xalifa Serigne Youssou Diène moom Cheikh Issa Diène kilifa yooyu lañu àndal muy juróom muy ñeenti sëtu moom Cheikh Issa Diène ñu ànd nag ak suñuy mag Serigne Paati Diop ànd suñu baay Taala Diop ànd ak suñuy rakk suñu tuddee Siré Diop mu yóbbaale ñu ci des ñëpp ànd ak suñuy mag yu jigéen ak suñuy rakk yu jigéen waaye ànd ak suñuy yaay ak suñuy tànta ni ko sëñ Bay Fay waxee léegi sama yaay Aji Diop nga xam ne moom sama yaay ñoo bokk ndeeg baay ak sama tànta Awa Guèye mi nga xam ni sama soxna su baay la moom moo ñëw tey sama yaay nekkal ko ci kër ga ñu ànd ak suñu mag gu jigéen di suñu xalifa gu jigéen di soxna Awa Diop ak soxna Diop mi nga xam ni sama mag la yére bii ma sol moo ma ko xottil ni ma bisub suñu Gana bii mu la tuddee man maa lay sañsel jox na ma sax ab tableau boo xam ne daf maa wax ni ma man ba tey gisuguma tableau bi lu ci ne ni man damaa bëgg nga joxal ma ko sama yaay Aji Diop mu joxal ma ko suñu Gana ci bis bi waaye loolu dinañ ci ñëw damay sant ñëpp rek ñi nga xam ne ànd nañoo ak man di leen masawu coono bu baax ndax coono yi metti na 17 heures laa leen joxoon rendez-vous njenne ñu ñëw toog ñu nekk ci lijjanti yi di nekk ci lijjanti yi ba waxtu yi loolu metti na ci ku jóge ci màggal ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm li ma gënoon a ñor ci wax ji yëpp wax naa ko ca kaw kon fii du jar muy yaatu sëñ Gana Messere nag ñi ko sëñ Maar waxee moom du jàpp kenn te sëñ Tuubaa taxut man mi duma jàpp kenn te sëñ Tuubaa taxut kon sëñ Tuubaa moo ñu boole sëñ Tuubaa mi ñu boole nag moo war a mu def lii mu def ndax lu nit ñàkk xel ak lu nit dof tey boo dégg ñu sëñ Gana Messere Maxtaar tuddee na sëñ Youssou Diop mu xeebu mii bis loo dof ak loo bañoon Gana Messere di nga xam ni Gana Messere mi sëñ Tuubaa képp luy dund di nga ci xamee ni sëñ Gana Messere mi sëñ Tuubaa dong ko ñor kii daray àdduna ñoru ko loolu nit gàtt xel di nga ko xam ndax Youssou moom xamal na boppam ni moom tekku dara moom Youssou moom xamal na boppam du nitu dara moom Youssou Diop xamal na boppam ni moom du amul benn daraja moom di ko nit mën a yëkkatee di ko yëkkati bis bu toll nii di ko darajale kon sëñ Gana mooy wane ak mbaaxam tey ak gën a bëgg sëñ Tuubaa waaye Youssou moom da ciy gën a soññeeku waat ci sëñ Tuubaa moom def ko laxasaay man xam ni man kon war na maa góorgóorluwaat sama diggante ak sëñ Tuubaa ndax su dee man damaa jàpp ni tàmbaleegu ma sëñ Gana jàpp ni Youssou mi kat mi ngi góorgóorlu sëñ Tuubaa ba tax mu jël bis bi tuddee ko Youssou bu dee nit dina xam ne sëñ Gana mi da koo fas yéene soññ donc ci sëñ Tuubaa kon man la ma waxoon maa ngi koy réitéré fii genn bëgg laa am mooy sëñ Tuubaa ku ma wootal geneen bëgg du ma la ko baal ba ko ñuy taxaw ci biir suñu borom samay soxnaa ngi nii samay doom a ngi nii samay maa ngi nii samay rakk nii ñoom ñëpp xam na ni kaddu gii ba ma ko dalee wax yàgg na bis bi ma sëñ Gana Messere njëkkee gana si Tiwaawan média baa ngi ma tiim nii laa ko waxee àdduna bi yëpp di ko dégg
man leen benn tooñ laa dul baale mooy képp koo xam ne sul nga ma gën a bëgg lu Sëñ Tuubaa man génn bëgg la am Sëñ Tuubaa la du soxna du doom du ndey du baay du kenn du doom du lenn loolu damaa bëgg fii ñu ma réitéré ko ba àdduna bi xam ko bis bii dama ci jëlaat engagement sama diggante Sëñ Tuubaa bis bii dama cee soññee ko waat sama diggante Sëñ Tuubaa bis bii dama ko def laxasaay gën a dëgg malaat Sëñ Tuubaa gën ko jox sama lépp bu ma kenn guutal gën a bëgguma dara Sëñ Tuubaa donc képp loolu na leer ku bëgg dem sawar rek utal ma gën a bëgg sama soxnaa ngi nii di ma dégg moo ko sama aawo bi ñu ñëw dama leen boole teg biñ ma ko joxee bisu magal Porokhane lañ ma ko jox fekk bàyyi ba ma dem Porokhane ñu jox ma ko ba ma ñibbi seen yaakaar leen laa def ma teg leen ba ñu toog ma leen yii ñaar ñëpp ku ma nañ ci mën a bëgg damay fenn bëgguma ci kenn man Sëñ Tuubaa képp laa bëgg ku ci bëgg dimbalu ko bay boo fexee nekk ci li sëñ bi bëgg ku ko bëggul nag bay boo nga dem ci àll ba man mënu maa nekk ak yow man loolu moo nekk ci man bu ma keneen wutal geneen bëgg soxna ak dooma ci yam ndey ak baay ci yam kon leer na sëñ Gana amuñu sag pay ndax damaa jëleele bis bii daraja ji nga xam ni yëkkatee nga ko ci sama jëmm ju xeebu ji nit ñi seetaan TFM naan waaye kuy Youssou Diop mu ñuy tudd ci annonce bi nga ñëw Tivaouane waxal ko sa bopp annoncé ko sa bopp ni bis boobu dama koo dajal si Youssou mi vidéo boobu di wër adduna ku ne naan waaye yow Youssou moom mooy kan ba Gana di ko tuddee bis damaa jëlee la loolu man waaye man occasion bii bi nga am yi nga ma may rek tey jii man ma engagé waat sama diggante Sëñ Tuubaa rek mënuma la ko fay man mënuma la ko fay te Sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar xam ne ni jëlaat naa engagement ci moom billaahi Sëñ Tuubaa xam ne jëlaat naa engagement ci moom mbooloom lu nekk sama ginnaaw fàtte naa ko man Youssou Diop musuma jëfal sëñ bi dara damay doog a tàmbali tey waaw kon Sëñ Gana yàlla na fi yàgg te wér li ma gënoon a ñor te ma bëgg koo wax si Ousmane Kama waxal na ma ko mooy yow dangaa yor cëru Sëñ Tuubaa man li des sama dund man na maa bañ a déglu sa waxtaan man ngir nga xam ni man toppewuma la ak waxtaankat jàpp ma la ngir waxtaan wi waaye dama laa jàpp ngir damaa nangu dogal suñu borom ci yow xam naa ne yow cëru Sëñ Tuubaa nga yor cër bii nga yor waxtaan kese mënu ko may nit waaye pas-pas bu wér bu sell sa diggante Sëñ Tuubaa moo la may li nga am waaw kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax sëñ Ahmadou Bamba Mbuub mii war a def waxtaan wi sama wëllëre sama xarit nga xam ni fii daaw lañ fasante woon kóllëre muy nit ku ñàkk ki ñaan ndax waxtaankat Sëñ Tuubaa bu mag la waaye fii keroog dafa wax ni le conférencier du mouridisme c'est Sëñ Gana Messere Maxtaar kon loolu ñàkk kenn mënu ko weesu te moom mii fu ne lem ci adduna bi di waxtaan yi keroog bi ma Sëñ Gana tuddee bis bi France la toll di ma woo ni ma man bis bi dama ci am ñaari cër ndax Sëñ Gana damaa taamu ngir ma waxtaan ci waaye nag da ko tuddee sama xarit kon ñaari cër laa ci am kon sëñ Ahmadou Bamba mii ñu ngi koy ziar bu baax Mbuub sëñ Xaadim Guèye mii tamit doo agsi ñu ngi koy ziar bu baax moom it fii lañu fas yéene kóllëre daaw ci bisu Sëñ Gana bii muy doog a dugg si nii ñu koy ziar bu baax Sëñ Gana suñu xol sedd na li nga waxoon fii daaw doy na sëkk li nga waxoon fii daaw ci bis bii ni maag sëñ Youssou mii ndox ak suukar la loolu doy na sëkk sama diggante yow kon boo waatee ren jël bis bi di ma ko jagleel loolu da maa bëgg a dimbali rek ak bëgg maa soñaat Sëñ Tuubaa rek waaye nag xam naa li nga ci jublu te insha allahu rabbi fas yéenaa takkaat laxasaay gën a dëgmal Sëñ Tuubaa te duma ko booleeg dara kon sëñ Abdou Salaam Jenn mi nga xam ni mooy doomu sëriñ Daam Jenn mii sama wasila moom kàddu yi man sëñ Moustapha ma dugal rek ba ma ko ñaanee moo na maa may rek ma bañ a wax ndax kon du ma xabaabal nii sax waaye moo tax ma aalu fii ba dugg ci lu ma dul dugg waaye sëñ Moustapha damaa bëgg sëriñ see nga santal ma leen bu baax ndax sagal nañ ma sëñ Daam Jenn mii sama sëriñ bi ñu nekkee am jafe-jafe oto ku ne la woo ku ne jël téléphone am chauffeur bu mu xam woo la wër na Sëñ Tuubaa ngir mu ñëw mën ñëw yóbbu nga xam ne mbooloo mi daa bari ba dañoo mujj am problème oto te dëkk bi oto boo laal sëñ bi mun la man génn ma gënal fi mu toll nii ñii di la taxi loo xam ne sëñ bi day yéeme sëñ Daam ku ne mu woo ko mbaa mujj oto boppam la jël jox ko doomam jee mu dawal ko indi ñu boole ko ci convoi bi sëñ Cheikh may xalifa ba jël oto boppam moom it jox ko ab ndongoom sëñ Youssou mu bokk ci convoi bi
sëñ Cheikh ca néegu biiram démb la ma wax joo xam ne ci bis bii ci laa xam ne bis bi laxasaay laa ko war a def barke borom Touba waaw sama diggante sëñ Gana mi wax ci loo xam ne man jàpp naa ne sax xamu ko wax la waxu biir la du ma ko biral waaw waaye da nga xam ne daal bis bii li nga ci bëggoon lépp am nga ko ndax sëñ Touba képp nga ci bëggoon te man bi ñu agsee yëg ci kaw jànkati xasida yi di jàng ku jël jox sa morom ci laa ne woon bis bi moom bu fi amoon sax neex na ndax man li ma bëggoon ci bis bi am naa ko mooy bu ñu ñëwee nañ fi dundal xasida yi ndax sëñ Gana bu ko tuddee yuusu amul alal ju mu koy jox amul oto bu mu ko mën a jox amul dara lu mu ko mën a jox waaye nag am naa waa ahlu xasida bi ma ñëwee nag gaa yi nekk ci kaw ci lu ma leen waxul sax kenn ku ne di jël di jox sa morom kenn ku ne di jël di jox sa morom ba ni ngay soññee ci laa ne alhamdulilahi rabbil alamin li ma bëggoon am naa ko kon nag alhamdulilahi rabbil alamin yàlla nañ ci daje ngërëmu sëñ Tuubaa képp koo xam ne tee nga fi yàlla na sëñ Tuubaa yëkkati la ba nga kawe ba mel ni sorol bi képp koo xam ne tee nga fi bakkar bu nekk ci yow yàlla na rot ba jeex tàkk ci baat sëñ Tuubaa kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen bal xaq ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ñaanal ko njabootu Cheikhul Xadim bi yëpp nuyu sëriñ Abdou Salam Dieng mi moom sëriñ Daam nekk ci jataay bi ak mbokkam yu baax yi mu bokkal jataay bi yëpp di jaare ci ñoom nuyoo kilifa yi fi jiitu sëriñ Maam Tawféex am sëriñ Misbaax ak ñi mu àndal yëpp sëriñ Saaliwu Gom mi doon yëkkati kàddu ak sëriñ Ousmane moom sëñ Modou Kara mi nga xam ne moo fi jëkk sant kilifa yëpp mën naa koo teg sa loxo si Abdou Salam nuyoo kilifa yëpp it mën naa koo teg ci sa loxo ndax ni nga nekk kilifa ak sëriñ Youssou noonu nga nekk sunu kilifa kon sax noo ngi ci sant yàlla ba bi kàddu yi agsee toll fii ci mu ngi fekk jataay bi ak mbooloo mi di nuyu sëriñ Youssou Diop di ko jaajëfal bu baax sëriñ Youssou man dama ko jàpp ngir sëñ Touba mu jàpp ma ngir sëñ Touba nekk nit ku baax ku am pas-pas comme yitte ju kawe am xol bu rafet damay natt nit bis bi sax xam naa xawma lu mu yéene ba def nii waaye maa koy upp sax xam naa yéene moom bu du soon lañuy jokkoo ndax fi ne xaritoo gi nu xaritoo tax na ba lu ma ciy def dama koy woo mooy lu mu bëgg a def dama koy wax waaye moom lu mu wax daa koy wàññi ndax yéeneem ci noonu ak jàppam ci noonu kon sëñ Youssou bis bi moom yow sunu mépp mbir sa mbira te loolu mooy dëgg ci man dafa am jikko ak doxin woo xam ne ci la ñuy jàppee nit te man yooyu laa la jàppe jikkoy biir jikkoy bitti yu rafet lu ma xam ne bu ma ko defee rek dana fésal sama diggante yow danaa ko def bu ma amaatoon lu ma la tudde suba yi dama la koy tudde ndax lu fésal sama diggante yow yàlla xam na ko bu fekkoon bu ma ko defee ci ay pancarte di dox di ko wax danaa ko jàpp ndax la ma jàpp ci yow man xam naa ko te tey jii firnde la ci ndax say bokk ak say kilifa sëñ Abdou Salam mi ak ñu baax ñi mu àndal bokk si maam Cheikh Issa Dieng amuñu ak jot te yàkkamtiwun ci dara loolu nag sa jëf ak sa taxawaay moo ko waral kon
kon leen jàpp xam nañ lu doo rusuñu ci réccu wuñu ko it bu baax kon noo ngi lay gërëm sëñ Youssou yow jërëjëf sëñ Youssou jërëjëf sëñ Youssou jërëjëf déedéet yow nituk àjjana dafa yomb xam nituk àjjana fi ne lu yomb xam la kon sëñ bi moom mooy dimbali boo ca nekkee te mbir moo lay dimbali du ay logg-loggal ak ay wiiraase ay karkara rek du sëñ Tuubaa gis nga sëñ Tuubaa li gaa yi jàpp ne moom la mënut noonu loolu lan xam ne moom la man ñu gëm ko foofu la ñu wute mooy sunu différence la sa maam Cheikh Issa Diène daana wax ne li ma xam ci alxuraan ak tabax dana fuus ndax kenn du ma ko laaj ana xam-xamu fi mu nekk ci Cheikh Issa Diène ci raw ci sëñ Mor Kayre day tagg Cheikh Issa ba yàgg mu ne ko xat xusta ilman wa gunman summa maarifatin yow am nga xam nga te daawoo jayoo ko jay nga xam ne xab wi la def arab def xab yu olof xat xusta ilman wa gunman summa maarifa la moo nga xam-xam am nga koom xam nga yàlla xat xusta ilman wa gunman summa maarifa te yow daawoo jayoo ko jay nga xam ne borom Daaru Muxti mi ku nekk ci kër borom Daaru rek amante nga kër Cheikh Issa Diène wala rek waaw ndax nam demee woon ak maam Thierno ak fa mu ko jàppee woon ak la ko maam Thierno doy la woon ci jëmmam ak la mu batale woon waxoon ko ci waxoon na ne Touba bu doon am wujj Daaru Muxti lay doon bisa ngi ñëw Touba doon am wujj Daaru Muxti lay doon loolu Cheikh Issa Diène moo ko wax bi ak daana Thierno Ibra Fati fii ñu ko rop bàmmeel beeg bunti àjjana ne makki jàkkar la daana Thierno dafa bokk ci wàllu yàlla yi nga xam ne dañoo nëbb seen bopp waaye Thierno day ram ab dëkkam day ram loolu waxoon na it ne bu doon rëbb gaynde tey ànd ko mbakki Thierno Ibra Fati lay àndal ngir ngor ga ak jom ja fekk moom ay wax la borom Cheikh Issa ay wax la woon boobu borom dara daan sëñ Touba de xanaa yàlla du ko digal mu digal Issa di bàyyi lu ko sëñ Bamba digal ñu ne ko Thierno da ngaa far mu ne fi yàlla wax laa wax fi yàlla wax laa wax moo tax Cheikh Issa moom beneen dimension la beneen programme la ñii waxtaan it war nañoo sant Cheikh Issa nag ubbil na leen sëñ Touba bunt mooy koo xam ne jataay bu sëñ bi nekkee ci géej gi ngay toogee jataay bu ñu koy waxtaanee ba sëñ bi ñëw di ko laaj ci loo nekkoon mu wax ko loola mu ne ko lu ne ngeen naan ma bul ko fàtte kon loolaa ko maye kon nu it dañoo amaat beneen cër ci maam Cheikh Issa Diène te bëggal ko suñu bopp nga waaw yàlla tawfeexal ci sëñ Sidi Naar Diène luñ ci xam mu xamal na ko ci dina ci woon ay mbind dina ci woon ay jàngale dina ci wax leen lu nekk kon yéen seen maam Cheikh Issa Diène rek doy na sëkk misaal doy na sëkk ndam doy na sëkk ci wane daraje yi Serigne Touba bu ëllëgee fii na ko denc Serigne Touba moo ne woon ku lu fi denc mooy bunt bi gën a gaaw ci tabbi àjjana fii ñu denc Cheikh Issa maanaam ponkal la moo xam ne su affaire yii maanaam Cheikh Issa mas naa dem ci genn kilifa moom Cheikh Issa guddi jot kilifa ga daan nam ndëndum buur di tëgg nañ ko biig kilifa googu bàkku na ko tëdd nañ bëngu ndëndum buur lu yëng yaa ngay yëngu tëgg nañ ko biig Cheikh Issa na ko ndax daanal la ko tëggal lu jiitu ma fi ñëw ñoo ko dee mu ne ko kon bu yëngoo da nga war a xam ne ko war a yëngal ginnaaw ba ma fi dawul ñëw du yëngu kon ba fi ñëwee bu yëngu te kooku ponkal la boo xam ne di bëree bëri dañ kii waaye maanaam cër bu rëy bi ko yàlla jagleel tawfiix ji mu am ci jumaay Njaaréem tawfiix ji mu am ci liggéey Serigne Touba te moom képp ni ñuy wax asmaul husna juróom-ñeent fukki tur yàlla yi juróom-ñeent yàlla xamal yenn yi ay xeejam tur yi ñuy wooyee Serigne Touba ëllëg ci wax yàlla Cheikh Issa la ko Serigne Touba wax te ba mu ko waxee dana ko sëñ Sidi nee na ma Cheikh Issa daa ñëw Serigne Touba na ko yow da ngaa nuru Rasulaay ba nuru ko tur yu bari tàmbali daa Mbàkke Ahmadu bon mu ne ko Issa Diène ku ne la am naa turu biir fégal foofu mais Cheikh Issa dox juróom-ñaari jóge sëñ bi woon na ko loo ci namm mu ne ko du ma ci fal nit du ma ci fol nit mu ne ko baa doo ko wax kenn mu ne ko Mouhamadou Lamine mi sama taw du ko xam bu dee man mu ne ko jege si ba Cheikh Issa ñëw sëñ bi dëpp gémmee gi ci noppi wax ko ne ko ku dul yàlla ak Rasul lay xaw te Cheikh Issa nee na tur woowu ko xam yaa ëpp juróom-ñaar fukki junni wala yu kattan am na bis maa nga sëñ Baara Diène ak ñenn ci njaboot gi jëm xabbaan oto bi dox ba yàgg ñu ne ci waxtaan ba yàgg rek oto bi tarfati mel ne lu bëgg a wàcc Cheikh Issa ngi ci kanam muuru na cel ba yàgg oto bi dellu si waat ba guddi nag
ca Ndakaaru jógee nañ fa ni Ndakaar muy wax ak sëñ Baara na ko noo leen defee seen wata bi mu ne ko jenn xanaa jaaxle mu ne ko benn yoon laa woo turu sëñ Bamba yi rek juróom-ñaar fukki wala yoo dellu si waat juróom-ñaar fukki malaayika ñoo dellu si waat oto bi te xoolal ku dem ba sëñ Tuubaa jox la secret boobu waxal la ko boobu sëñ Tuubaa ko seeree te ci góor yàlla yi la bokk ba muy gërëm sëñ Baara jenn dana ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la gërëm naa la sa baay Isaa jenn gërëm na la ci sa góor yàlla yi la bokk loolu sëñ Tuubaa ko seeree la kon nag noonu loolu lañ doon barkeelu ci loolu di dellu di sant njabootu sëñ Misbaa Amar sant njabootu sëñ Ibra Joor gi sant sëñ maam Tawféex bi fi nekkoon kon bal leen màq asalaamaaleykum wa rahmatulah